asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Arafat info ak ci www.arafatsn.com ñu bëgg tey ñëw ak yéen ci ay waxtaan yu am solo aju ci li tax a jóg site bi muy dox ci lenn ci xam-xam wala boo quitté histoire yoo xamante ni mën nañ ko jotee ci ñi nga xamante ni ñoo dund ak Cheikh El Hadji Omar Dramé ngir rek ndaw yi surtout ñu gën a xamaat li nga xamante ni moo di kër gi waaye itam ndaw yooyu buñ ko waxee day làmbu taalibe yi làmbaale itam njaboot gi waaye itam jullitu yàlla yi ak fu ñu mëntu nekk ndax day nekk ay njàngale yoo xamante ni amul ku mu dul jëriñ ndem ab jullit nga. ñu toog ci tey ak koo xamante ni bu ñu tuddee turam ñëpp d'accord ci li ñu koy woowee muy Serigne Amath Niang ma koy faral di wax historien mu war ñu indil ay fàttaliku yoo xamante ni dinañu ko defal mu jëm ci El Hadji Omar Dramé waaye itam aju ci Arafa ak dundu El Hadji Omar ak way juram moom Baye Amath d'abord ñu nuyu ko wax ko asalaamaaleykum bàyyi ko mu nuyoo ak ñi nga xamante ni ñoo koy bàyyi xel ci Arafat info asalaamaaleykum. maaleykum salaam maa ngi nuyu bu baax di leen sant di leen fay di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal waa réew mi yàlla fi jàmm sax di yàgg fi li mu sa xam nag bëriwul di waaye nag lu leer la parce que lu ma fekkee la lu ma wax loo xam ne ma koy déggee lu ma fekkee la wax El Hadji Omar Dramé li mu njëkk wax mën naa koy xam ak li mu mujj wax yëpp yàlla def naa jàpp naa ko te binduma ko ma ko jàpp sama xel rek 1963 dama sama bay yónni woon ci moom dama dox sax ñëw jox yëbanti bàggal mu ne ma demal boo demee nga dem ci maam tax de na ko joxoon na ma benn ganaar naa ko andil dama dox dem ndoxaar jël ganaar gi ci moom doxaar ñëw jox ko ba 1963 li nga xam tam moom la mujj wax mën naa koy wax 1971 àll ba 8 septembre 71 la li mujj wax mën naa la ko waxal dañoo ñëw sama baay bi daan ñang ndax ni ko may liggéey man Mbaye Niang Momar Niang Omar Niang dafa gaañu yàggal mu gaañu mi gaañu woon altine le 21 février 72 la gaañu woon ba ñu wee da bay ñu fekk ko mañ ci wàlla da def lawaraatam boobu yéen ñu tax dafa xaar mu ñëw ñu jox ko nuyu ko mu ne ko sëñ Birane ñett yoon ba doo dafa ragal buur sëñ Birane ba doo dafa ragal waxal ko ñett yoon sama bay ànd ak moom dem Xaayira man ak Mbaye Niang ak Momar Niang ak Omar ñu dem te tool ba ci woon ci se do ko fa bayal mu mel ni kon maanaam li nga mujj dégg ci El Hadji Omar mooy waaw mu dénk sa way jur ne ko baadolo dafay ragal buur ñett yoon ko kon loolu ñu bàyyi ci xel ñun ñuy dégg bàyyi xel ñu door a continuer baadolo dafay ragal buur waaw ñett yoon la ko baamu sama bay ànd ak moom dem Xaayira ñu ngi dem ci tool boobu da ko bayal boo sa papa Alaaji Aliou moo doon fekk waaru sax waaru woo këram moo ko doon fekku ñu bay maanaam ba wàcc jot ñu wàcc ñëw xaar sama bay ñëw boo Xaayira ñoom ñaand ñëpp seen xaar loolu daal la mujj wax ma dégg ko sama kanam. macha allah loolu mooy li nga xamante ni mooy kàddu gi nga mujjee dégg ci El Hadji Omar Dramé mu am solo loolu muy baadolo dafay ragal buur waaye yaakaar naa loolu soriwul ak génn àddunaam. déedéet soriwul El Hadji Omar ban année ak ban date la génn àdduna. waaw boobu la wilde woon àll ba la wilde woon septembre le 16 septembre alxames la woon ci guddi la nelaw ñu rob ko 17 septembre ci teewaayu. benn président benn chef d'arrondissement boobu sous-préfet amul de amul te boobu de chef la woon boobu chef la boobu ki ñuy wax Mbaye Diouf maa doon nag ñaar gardem ki ñuy wax kii Ndour ak beneen bi ka fa nekkoon noonu ancien boobu yan ànd commencé bi ñuy wax Diédhiou commencé ak Diédhiou
boobu conseil boobu ñett weer boobu moo doon commencé boobu ñett weer boobu moo doon commencé boobu ñett weer boobu moo doon commencé géeju ki ko jiitu woon moo doon Alaaji Ba Matiitu Siise bu jàmbal moo ko taxawee woon ki nga woon micro central mooy papa Alaaji Moot Aminata Dramé moo taxawoon nga micro bi da wax mu ne Alaaji Ba Matiitu ñëwal jiite si taalibe Baay ñoom moo ko taxawee 17 septembre 71 àjjuma ci 5 heures. 5 heures kon waxtu ngoon lañu ko jébal boromam moom El Hadji Omar Dramé mel na ni kon bis boobu yaakaar naa doona bis boo xam ne bëri na loo ci mën a fàttaliku ci nu ko nit ñi dundee woon. diggante Ndakaar Geeraan xaanaan yëpp garab yëpp dafa daanu woon avant muy nelaw garab bi taxam nañ ko garab bi dafa daanu yëpp daanu jublu xaf benn mag na bi dana xam de yàggul dara rek sëñ bi nelaw waaw. xam naa loolu parenthèse la woon mais yeggaguñu sax fi ñu war a waxee ci génn àddunam waaye nag li waral ñu ñëw foofu mooy fi ñu dalee muy li mu mujjee dégg ci El Hadji Omar waaye loo ñu mën a fàttali ci diiru li nga xamante ni nekk nga ko ak moom dund ko ak loo xamante ni fàttali nga ko ci sa diggante ak sa waajur ak moom El Hadji Omar. da ko gëmoon lool fonk ko lool même boo ko waxee sax du wax kanji la wax kanji soo ko waxee kanji la wax kanji wala sekk bu ne kanji moom la bu ne sekk njomb Saalum moo ko dalal Basiir moo tax mu wax nekk sekk lu ma dee waxee kanji bu ne kanji la ma dara la bu ne sekk nag Alaaji lu sekk njomb Saalum moo ko dalal Basiir moom la fàttali woon ko sekk kooku gëmoon la gëm ko lool yaakaar ko lool fonk ko lool doon na ko liggéeyal lool daaga nag xiir na njabootam nag ci moom moo tax daal yëguma daal maanaam ko xam ne daal génn na kër yëguma ko dafa ko xamul de waaye yëguma ko. macha allah yàlla na borom bi kàttanal leen ba ngeen mën a continuer tànk yooyu waaye El Hadji Omar yaakaar naa ku fonkoon liggéey la di ñàkk loo si mën a fàttale ko. ku fonkoon liggéey la ñaqam ci lu doon dund ku bëggoon màkk la am na sa may ci màkk ku ne da nga dem màkk da nga dem ku ne da nga dem màkk da nga dem màkk te amoon na kii de amoon na xaas de lépp lu ma la wax soo joxee ngaan bu la ngëbee bës rek nga nangu loo bu la ngëbee rek bu la ngëbee bës ndox bi rek da nga nangu loolu yàlla may na ko sama papa laaj bi daan naan ko gëmoon la fonk ko lool yaakaar ko lool mu doy ko lool parce que njabootam yëpp daal foofu leen wiire waaye nag yëguma daal ko xam ne daal génn na kër gi yëguma ko waxuma waaye yëguma ko. macha allah waaye comme li nga wax noonu ci yoonu màkk yi amoon na ci jagale yaakaar naa ñàkkut loo ci gën a mën a xóotal tuuti. waaw sama papa 1970 de màkk 70 de màkk 70 boobu paas bi mu nekkoon 165 000 la woon paas bi loolu 170. bërig boobu bërig bi nekkul sa franc boobu bërig bi nekk ñett dërëm loolu ak ñaar dërëm ñett dërëm loolu ak ñaar fitin dërëm waaw ak ñaar fitin bërigo waaw bërigo gerte kilo gerte waaw ñaata 17 franc moo doon bërigo gerte kilo gerte kilo gerte loolu ñu ko doon jaayee waaw 17 franc tonne bi nekk 17000 paas bi nekkoon 165 000 kilo dem Makka. 165 000 moo doon paasu Makka. waaw ci ban année la woon. 1970. 70. ba ñëwee dafa gunge ñëw ba Arafa ser yu bëri ñu jiitu moom ñu benn baag moom mu jël oto bi ñëw sëñ bi ñëw jël otoom ñëw tàggatu moom jox ko la woon ñaalante am sa lu mu bind jox ko nag ba dama jox ko saxaaba mu téyel la ko waaye ñëw na de macha allah am na solo lool Serigne Amath Niang ba léegi moom la ñu àndal ci Arafat info www.arafatsn.com waaye mel na ni li nga xam ne moo di dëkk bi mu taxawal muy Arafa naka la ko taxawalee jamonoy taxawal ba ak liggéey yi nga xam ni amal na ko fi ba ci por moom itam bëgg nañ ci ay fàttali.
na ne ba ministre njàngaan dafa tàggoon bëlëb ndukumaan moorom buuru Kaffrine ba mu ne ko nag na nga dem fa sa taalibe bàyyi bëree nga nekk fa ba dëgg doo dem sa kat bàyyi mu ñëw garab gu mag xam fa juróom-ñeenti at door dem port nag port xam fa juróomi at port xat mu dem sañ ci Banjul ndeke dafa jege forêt bi boobu tam mu xat lool mu ñëw sañ ci Arafa 1949 sañ ci Pondramé bi mu sañ ci Arafat 1949 ndox jafe lool bu jàngee ñëwee nit ñi duñu fanaan nit ñi ci tem lañu fanaan am na ñeenti teen waaye nag mu ñaan ba 1977 ñu gas teen bi ñu gas forage bi bu kitee forage bi ci gannaaw ci yoonu Ndaxaar ba mu bënn waaye nag ingénieur bi ñëw daal fii frein rek mu yàqu boobu nag dem na moom waaye gannaawam la waaye xam naa ne ñaanam moo di loolu ñu toog ko ci xarf bi 1977 li nga gasoon boobu waaw 77 dañ bënnee nag ñu kaste ko ba le 22 février 81 dañ ko inauguré teewaayu président de la République Abdou Diouf boobu léegi nag ndox manqué wut dara manqué wut lamp yi ñëw nañ ñaan ñëw na manqué ndox am na lamp yëpp ngay tàkk dara manqué wut waaw. macha allah kon Arafa ñu ngi ko sanc ci atu 1949 moom El Hadji Omar nekk fi ak njabootam gi taalibe yi macha allah waaye ni ñuy déggee mooy jamono yooyu ni mu dëkke woon daanaka dëkk bi amoon na doole lool ci wàllu taalibe parce que li ëpp ci koñ bi nga xam ne la njabootam nekkee ci li ñu dégg mel ni dëkk waayu taalibe yi la woon. yaa ngi koy fàttaliku. waaw dëkk boobu man boobu dëkk taalibe la woon rek dem tool ñëw jàng rek moo doon liggéeyam jàng taalibeem yi dem tool loolu rek mooy liggéeyam ku fonkoon buur la nag ku joxoon cër buur la. ku bëggoon tam njabootam la mu ko bëggoon tam la taalibeem la ku la fonkoon la waaw. macha allah nga yegg si itam ci loo xamante ni amal nañu solo lool muy gannaaw loolu sant borom bi mu génnee àdduna dëkk bi mel na ni mu ngi am ak yokkute ci jaaree ci loxo njabootam waaye itam ci ginnaaw yi ñaanam mel na ni forage bi kon nga ne ñu ngi ko fi gas forage bi nga xam ne moom lañ fi njëkkoon gas ci 1977 fañ ko njëkkoon a gas mel ni dëppawul ak fi nga xam ne moom lañ soxla dëgg-dëgg. gas nag ñoo gas ba mu bënn sax waaye ingénieur bi ñëw fi jaar ba amee 30 ans rek ngëcc. buñ eggee ci forage bu amee 30 ans. day ngëcc. sëñ bi nag fii boobu nag kii moo fi nekk toog Alaaji Madaraam boobu moo fi toog léegi mu ne ko na nga seet fu baax même su fekk sama néeg la ma taxaw ñu gas forage boobu ngir rek bëgg dëkk bi ak bëgg dëkk fa am ndox mu ne ko même sama néeg fekk sama néeg la kii bi nekk bët bi nekk ma taxaw ñu gas forage bi sama néeg. ingénieur bi dem ci gannaaw dëkk ba seet na ko fii la mu génne waa këram yëpp def ñu doon gas forage bi ñëpp ci këram la nekkoon léeguñ kenn leen toppatoo da leen def toppatoo guddi ba cëg seen dara manqué wut. waaye jamono boobu mel na ni ci yàggaay yaakaar naa forage taxul woon mu yomb lool. déedéet boobu daal ñett forage daal laa déggoon ci réew mi ñett forage bii moo ko ñeenteel. su ma yeggee Koungheul ak Malem xam lu gaar lañ mooy Gent Pathé Ribo Njum Gent ñoo faral mi nekk 1952 la woon 52 moo war ñett faral yooyu yoon bu ko mooyee nag bii moo la ñeenteel ci àll bi yi ma xam réew mi boobu ñoom lañ gasoon 52 Ribo Gent Pathé Njum Gent su ko mooyee nag bii laa gis bii moo la ñeenteel di ma njëkk gis forage. ci ban at. 81 waaye mu mel ni maanaam ci nguuru Léopold Sédar Senghor yaakaar naa la liggéey bi dooree wala bokk ci dispositif am la ko Arafa amee woon. waaw
mais mu yeggee ci président Abdou Diouf. waaw léegi ci Senghor lañ ko kase woon ba pare waaye nag Abdou Diouf moo ko inauguré le 1er janvier 81 dimanche la yéeg ci nguur gi le 22 février mu ñëw inauguré ko xam kooku yàggul. janvier. 1er janvier. la toog ci nguur gi. dimanche la woon dimanche. 1er janvier 81 liñ la toog ci nguur gi. 24 février astafurlah 22 février lañ ko inauguré. moom Abdou Diouf moo ñëwoon Arafa inauguré. moo ñëwoon foofu mu ñëwoon mbooloo moo xam nag ñaari avion ñu ñëw hélicoptère. dal fii ci Arafa. réew mi tuuti loolu événement la woon. jàng yi mu sam. Arafa jàng yi mi ngi commencé 1966 la commencé 66. jàng yooyu 66 Arafa. 66 la commencé. ba 2019 benn yoon la tardé. benn yoon la rata 1966 dañ commencé jàng Arafa yi ba 2019 benn yoon la rate la ziar bi ñàkk am 1966 lañ tàmbali ziar bi am benn année boo xam ne nag amuloo dafa rate loolu lan ban année la loolu 1977 taw bi dafa yéexoon a ñëw dafa yéexoon a ñëw dem ay le 15 juillet tawut ba benn sous-préfet bi nekkoon Koungheul sous-préfet bi nekkoon ñu ko wax Ibrahima Fodé Diouf tiir na seen alaaj maat ndox moom yéex naa di ne mën a ñaan bañ tawee nag gerte xamut man sama tool dama gas rek teg traite ba indi benn liibar xama ko benn kalifa nag lu wax so suram so na ko alaaj maat comme xat mi neexu ren taa ñu bàyyi jàngara fi ba déwén 78 xamutoon jàng Arafa xamutoon. 1978. ziar Arafa amul woon. waaye 66 ba 2019. année boobu la ñàkk am la ko waraloon mooy gàntuk nawet. waaw te ci réew mi tout. kenn amul dara dañoo béy rek dugal gerte gi ci biir nii ngooñ. événement boobu moom itam am na solo trop waaye am na solo itam bi nga xam ne moo di bu forage bi. nga wax ne boobu jamono boobu fekkoon dëkk bi manqué ndox lool ndax buñ amaan xew coono lay doon kon yaakaar naa ñàkkul benn mbégte boo xamante ni defoon na ko ci dëkk bi waaye itam tund bi ndax président moo fi gane si woon war a inaugurer forage boo xamante ni comme ni nga ko waxee jafe woon na fi. lu réelu xoom gan googu lu réelu xoom jàng mo sam Arafa jàng yooyu dañoo départ dem bëgg jàng dem ne ñi ngay jàpp jàng yi ñu dem ba Kaffrine su préfet wax alamaan na ko Abdou Faye ñëw Arafa inauguré jàngee léegi nag ñu jàngee nag ñu xëcc ko nag ñu xëcc ko boole ko dagg kon inauguration bi dañ ko boole woon ak ziar Arafa waaw di ko boole ak ziar Arafa parce que xam jàngat mos nekk àllarba te inauguration bi moom bisu àllarba la woon parce que jàngat mos nekk bisu àllarba waaw ñaari yoon rek la nekk la nekk samedi ñaari yoon dimanche la moom waaw am na xam dimanche la ñaari yoo xam ne dimanche la 86 la dimanche la moom 86 1986 ziar Arafa dimanche la woon fa xam ko xam ne moo ko doon jàng si te fa xam jàng beneen bis tax la wax ñu ko toxal def ko dimanche macha allah am na solo lool Serigne Amath waaye yaakaar naa dañuy continuer El Hadj Malick boobu nga xamante ni moo yor xilaafa gi ginnaaw way juróom 1971 yaakaar naa ci xilaafam la fi forage bi ñëwee du ñàkk moom it fàttaliku yoo xam ne war nga ko mën a def ci ñun. waaw laa te moom nag moom ndeysaan moom altine rek moom daal ay mbiram yëpp daal altine daal lay commencé altine. moom kan. El Hadj Malick. altine bëri na lépp loo xam ne événement fee tombé moom. altine bëri na loo ci moom. altine la toog ci xalifa bi altine la toog ci xilaafa bi altine la su toog sëñ bi mu nelawee 17 samedi dimanche altine la toog altine la gën a jamono. li gën a jamono. waaw li gën a àdduna waaw altine li gën a àdduna. altine la rëdd jàkkaam ji le 10 mai altine la ko jullee
mu jàkk ji mu ngi ko rëdd. le 10 mai. le 10 mai ban at. le 10 mai 2011 loo ko rëdd. bu ñu ko rëddee le 10 mai at ah. 2010. le 10 mai. 2010. loo ko rëdd. bisu altine. bisu altine. ñu kuule ko àllarba le 23 juin àllarba li nga ko rëdd. li nga ko waaw li nga kuule. te ngoon la bët bi. 23 juin waaw àllarba 23 juin. léegi nag mun na ko maçon bi mbaa du ko yàq mun na ko fay tax mu baax. taw bi waaw. àllarba le 23 juin li nga kuule. ñu kuule jumaa ja ñu kuule jàkk jigéen ñi. le 16 juillet. le 6 juillet. le 16 juillet. lañ kóole waaw jàkk ji. léegi jumaay jigéen ñi waaw waaw waaw. suma juumul altine le 28 décembre 2010 loo ko daloo suma juumul. altine 28 décembre. 28 décembre. la ko waaw altine la ko jiite. léegi nag décembre xam li daanaka xar mi jeex na waaw 2011 dugg moo tam ci la gën a jamono man mu ko mën naa wax li mu mujj wax mën naa ko wax li mu mujj wax mën naa ko wax. waaw li mu mujj wax. mën naa ko. mooy dafa am benn waaye bu nekkoon ay namaan ñu ko wax Moustapha Samb. ministre ku baax la dañu xamoon ay jàng ñëwoon doon ko xàbb nag ay baas mu ne ko baas ba ma nga ci xéen bu ñëwee sa mën a xaaral moo sëñ mun sëñ bi mën a xay sëñ bi du làqatu du nabutu du tëju dafa yéemu sa sëñ bi ñëw génn de ñëwul toog ci jàkk ji mu ne ko dafa bëggoon baas dañoo xam benn ay jàng mu ne ko bu altine fekk baas bi pare nga ñëw jël ko bu altine fekk baas bi pare nga ñëw jël ko. léegi nga mujj. loolu la mu wax ci làmmiñam. Tafa Samb moo ko tax baas ñoo amoon benn saare ay namaan baas bi nag xam